mu ne lëggum leer ma duusi dëgg ak njub di gongi ko ci sag roox la mbóotum loola juddoo di dotti ko ëttub ngëm ga ruux yi gor ya sampoo ku nekk yës rëdd wu xam waleen serkal ci sa dënd lan ko dës ubbeef na mbëndam xudduus ci sa tëll muy dundal ca biir ruux yëpp fitti gu réer fëggoon tooke seeni xol loxom mbaax ba ngëb yërmaane foofee nga balluloo balluk ngëm nga ak tawxiit ku yéeg yow la tegtaloo xudallaahi gandaa tànq jox roox mu andi ko këllub leer ga mooy sag roox ku lay gis di gindiku awoo nga tundu imaan sunuy xol ba noppi gor ayib yii fatoon sun gis njukkal laa di ngën gi cër labal nan sunuy jëmm ci sam lëgg jóor fi yow bagaanuk sunug jaayante nangul tafaf nu gaw lu dul sax ci sa keppaar di déggante ak sa roo dabul mukkulut loolee ndeyaay dun bi gën ci roo alif moo melal sab xol tëggee ko ci mbóoti ubbee ci sa mooñu biir sa tur dëgg moo di liggéey bay joxoñ asamaaw di nit yoon wa lañ la sol li lëj lépp ngay jubbanti gàgganti bépp xol lu dib gag ci kaw suuf si sa feeñ gee ñu koy xamal lëmuy lëm nga ci xam-xam yoneen yépp ngay siggil ubbeef na kitaabul xaq muy leer sa diggu ja ittey jaam gi ngay yéegal melal leen sa jikko ja muhammadu rasulullahi mbëndum leer ma feeñoon màkk daan riir ca tund ya defar sirk kennal yàlla doon law ca pénc ya atum feeñ ga ak dundam ga doon taar bu duutu far dëggantaan wurus woowee de fenkaat na ceg fajar muhammadu rasulullahi baatin ba sar xolam labur yàlla ciisal roox yi teg dëgg seen kanam du kuy bàyyi ak soppeem yi iblis mu leen tër du leen wan ginnaaw mukkit nde seen mucc moo ko yor rasulun karimun mbaaxa ngay xotti mbaax di wëy ca këllub xolam leeru gindeem gaa ngi sax di boy sëriñ Mbakke Abdullahi mooy tur wi dikk tey mu feeñoo fu xóot mbindéef yi buur nam ma jox lu rëy wubbeef na ci tëllam gii lu nit musta teg bëtam lu ab xol mësul daj sàkkama xel ma koy xalam lëggum ngëm la ak tawxiit ju nekkoon ca dindi kaw lu xam-xam mësul leeral li lee dëkk mu tey di ñëw amul genn xeetu bëgg gooy natte ak bëggam ci mbindéef yi bëggug yàlla mooy fudd ci xolam li lay leer gi tax ruux am ci barkeem la lépp sam ci tenqam la lislaam boof ki lay njub ga nan ko xam lëmum leer la muy feeñoo ko dellu ci xeeti feeñ yu wuute te doy kiimaan dundugu ruux yi lañ ko téeñ ubbil na ñu ànd ak moom ci xuraan lu baatinu mbëndiy leer ci géeju xam la duusal mu wut sinu qaadimu rasulullahi xaqil nga xolub mbooleem ña daan fëgg jànj ya di wër leeru sëñ Tuuba ga daan xëtt dënd ya ubbil nga nu màkk ak jàkk yéegal nu tund ya ñu fay dund dàkk ak rëkk junjam yu tedd ya dañoo judd ak gis raw nu dégg-déggi pénc ya di dëgtal te ak dégg mësul bëtt nopp ya mënuñ woon a daj xam-xam bu nuy toppe ndëggu ya te xàmmee gu leer nañ nit amul woon ca gidd ya rabu weddi ak bokkaale riiree ca gott ya dina xool yi buumug neen ba war leen ca dëgg ya su dul woon sa jantu biir du nooy jot ca niitu ya ndeyaa nit sëriñ Tuuba borom bëndi barke ya
su dul woon sa jantu biir du ñooy jot ca niitu ya ndeyaa nit sëriñ Tuubaa borom bëndi barke ya wutun fenn seetun lenn jeexun ca tund ya lu dul leeru sëñ Tuubaa te yaa ubbi bunt ya la nekkoon ca këlliy góor ya daan jël si tomb ya lu foor loola moo feeñaat ci péncum sa soppe ya ubbil nga nu leerum ngëm ga daan rëkk dënd ya xamal nu mbëndum tawxiid xëccaat nu ci lëgg ya liggéeyal nga sëñ Tuubaa liggéeyal yonent ya ci seen ñoñ nde dënduy leer nga jóoraat ca ëtt ya lalal leen ngirum kaaraange dog boppi rëbb ya saxal jàmm ak tawféex ci seen digg këll ya atiy mbégte jawwuy sopp man di ngi cant ya li lay bal ci mbooleem xol yi janloog sa mbënd ya sëriñ Mbàkke Abdullah si mbóot min tëgge saw tur ci lan dëxëñ cosaani ngëm ci barkeem lanu gimmee ba jug di wër dëkkum ngërëm ren bu xóot la di ab péey ci biir xaras man ci lëggëm suñ boroom a ko màndal ba noppi gaw këllub xolam ca géejëm ga la mbaax dotti ko di sotti ay mbëndëm ngir di duy dënd jàmbaar yi dëgg feeñ ci seen kanam bàggi yërmande moo duusu bàyyi ko ci ab xolam ñoo ngi jot ndoxu taw ba ci bin duggee ci dëkkub xolam kàddu leer ga mu dégtal ña dégtaloo ci aw tundam duy na seen ndënd biir ya ba fun gëqee mu di xikam Abdullahi la niitaat ci ëtti ruux yëngat mbiram ba ñuy yëg dund tawxiid ga ruux amoon ca ab goxam baagi xol yi la tànqal ndoxum mbëggeel ñu koy dëtam bëgg yàlla di seen xaal ba nuy doxee di wut ngërëm ndaguy dëggu waqu takku sëkkatal seeni yaram ba génnee ko ci mburgal ma leen ma doon ci ak lëndëm ak gindee la gu xam roox te xam na ñuy tëyeeb nosam te xol bu mu mën a doon it xamam nga peeg na ab këllam leer ga daan dugg mursal ya ngir di buddi ak ngëlam leeru leer ga ci boppam wallaahi moo dikk ak jëmmam leer gi mooy tuyul saaxir wi baatinam moo ñu xalam mbëndam deesu ko jeexal na jeex amul ci am lëggam ànd leen ak teggin te yees luwaat xam ne li am ba am mooy dara feeñul ci leen dëxañ ci ab xolam jërëjëf sëriñ Mbàkke Abdullah alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin وافتح لنا كل باب كنت فاتحه لصالحنا من الخيرات يا الله واسلك بنا نهج رسل واكفنا صللا واترك لنا الجن والشيطان يا الله ودمر كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله آمين يا رب العالمين. bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bi ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات
من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع